jëkk yëkkati mooy sant population bu Touba ak Mbacké gërëm Sëriñ Mountakha Khadim Rassoul di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di xam ne victoire bi peuple bi ñoom ñoo ko moom yaakaar bi ngeen am si ñun danañu fexe ba duñu ko tas engagement yi ñu ak yéen danañu ko fexe ba jéem koo respecté mooy waa Touba ak Mbacké tey tànn nañu gañe nañ Touba gañe nañ Mbacké gañe nañ Sadio gañe nañ tey ba Cekkeen mooy wan na ne léegi département bi mi ngi ci loxol Wallu ak Yewwi loxol Wallu ak Yewwi ci la département bi nekk kon député yii nga xamante ñoom la ñu àndal ñu fal ñu dañuy fas yéene incha allah mottali li nga xamante ni moo yéene bi am pour askanu Touba ak Mbacké gis seen bopp ci Assemblée nationale te jàpp naa ni cohabitation dana am tey jii ndax département yu bari gañe nañ ko gañe diaspora bi yaakaar naa ni liñ doon wax sénégalais yi tax na procès boobu noonu moom la ñu gëm mooy Macky Sall moom kenn waxul wax troisième mandat Macky demal Sénégal jeex na ñoo ko yaral situation Touba bi nii lay mën a mel non situation Touba bi nii lay mën a mel ndax Touba ay gor ñoo fi dëkk te bis bu yàlla sax ñu wane ne ay gor lañ tey ji dañu ko wanati kon ñun politiciens